هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. أكبر بلا حد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله الذي تقدس بغيب اللاهوت، المتجلى بأسمائه وأوصافه في حضرة اللاهوت، وبأسراره في حضرة الجبروت، وبأنواره في حضرة ملكوت، ومجرى متشاكلات وصور في حضرة الناسوت. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات، ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مشاكل ولا معاند ولا صاحبة ولا ولد ولا منفصل عنه ولا متصل ولا داخل فيه ولا خارج، تعالى عن ذلك علوا كبيرا، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعصيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل ما تعاقب الليالي والأيام وعاقب فطر الصيام، وأصلي على سيدنا محمد الذي أرسله رحمة لكافة الأنام، ومحللا للحلال ومحرما للحرام، وموجدا الإسلام، من فرض في نهار رمضان الصيام وسن في ليله التراويح والقيام، وعلى آله الكرام وصحبه الفخام. فيا أيها الناس، أي مني اعلموا خملا أصلح يالله ونل الله يالله حالنا حال سنو وحالكم أحسن حال، وما لنا دل وايسنو وما لكم أدل وايسن، والله أصلح يالله ونل الله يالله حالنا تيسنو وحالكم تيسن، وما لنا ألك سنو وما لكم ألك سن. أنا يومنا هذا نكسنو بسبيتاي يوم بسلا بوكامني شخنو بيرم عند مولانا عظيم نكر فيال دلو ماغد. bis bi nga xam ne tey mooy bisu korite, bis la boo xam ne biram nekk na fa yàlla di bis bu màgg de, xay su fa nga xamee ne xatama tëj na bi yii ci bis bi shahral karimi weer bu tedd wi, waxta taxate mu ubbi bi yii ci bis bi suxurul xajji bayti xarim, tëj na ci bis bi tey di korite weeram bu tedd wi di koor, waaye ubbi na tamit ci bis bi weeru aji néegu yàlla bu tedd ba xormal, wa jaalahu def na ko yawmun muy bis iidde wa zinatun ak taar wa surur ak mbégte. kon bis bi tey bisu mbégte la, bisu feet la, bisu taar la. wa azima nag màgg na fii ci bis bi dina amali ñeel aji jëf ji al ujura fay. bis bi tey lépp loo ci jëfee daañu ko ful juróom-ñaar fukki yoon de, kon bis la bu màgg ci yàlla. moo tax mu ne ma bu ma yow mu bis la boo xam ne
bisu tasbih la ñun ñëpp ñu ñaan dox subhanallah wa tamjid bisu màggal yàlla ñëpp dox alhamdulillah bisu tudd yàlla ñu ñëpp dox la ilaha illallah bisu takbir la bisu kàbbar la ñu ñëpp bokk allahu akbar fa baadiru njëkkante leen ila fi'l ma'muraat yi ci def digle yàlla wa xaraju te ngeen génnee sadaqatal fitri muudum koor wujuban moom muudum koor lu war la de waaye moom muudum koor saaw mooy àndaar an kulli muslimin ci bépp jullit zakuran moo xam góor la aw unsa wala jigéen de xurran moo xam góor la aw abdan wala jaam kabiran moo xam mag la aw sagiran wala ndaw de kon képp koo xam ne góor la moo xam jigéen la moo xam góor la moo xam jaam la moo xam mag la génnee muudum koor la war la de yaxruju dina ko génnee sax su nit ku nekk am na si boppam de képp koo xam ne mën naa génneel muudum koor boppam diggante ma nga génneel ko sa bopp de waaye waxam man ak képp koo xam ne tan sunu war na ko nafaqatuhu dundam de képp koo xam ne itam dundam yow la war sa doom la sa jaam la sa njaboot la dundam yow la war yaa ko war a génneel de moo xam bi xaraabatin ci jegeñaale aw zawjiyatin wala way dencante aw risq wala jaam de kon képp koo xam ne dundam yow la war nga génneel ko muudum koor de wa taxruju dana génne abdul ay zalika al balad lu ñuy génne ci muudum koor nag mooy la gën a law ca la ñuy dundee ca dëkk booba de bu mel ni Sénégal ak ci gox yi le liñ ci gën a taamu mooy bu mel ne xam hin ca gëb dugub wala saaño wala mboq wala ceeb wala bësi lii da leen ci gën a taamu fii ci gox yi de képp koo xam ne itam xool nga lii kilo di jar moo xam ñaari kilo nga dindi ko ci xaalis nga joxe ko itam loolu tam ba tey war na baax na de mu ne am kii bi nafsin dem na ko génne ci teeg bakkan wasra al qalbi ak yaatoog dënn de fa zalika lii wala def lii mooy teggin de wayan dugu sopp nañu a takbiru kabar mi nii na xuruujin jamono ba ngay génn li solaati jëm ci julli ga de ilaa riyaatil imam ba ba imam di ñëw aw yaqum baa ñuy taxawal li solaati julli ga wala su baat ba allahu akbar mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa man jaa képp koo xam ne dikkee na min tariqin jógee ci yoon sopp nañ fal yarja buy dellu min tariqin uxara ci beneen yoon de lan mooy hikma ci loolu nag mooy boo génnee jaar ci mbedd mi romb miskin yi sarax leen jaar ci mbedd ma romb miskin yi la sarax leen de wala itam nga wane màggaayu lislaam ci ñaaru mbedd yëpp de kon loolu hikma la ca mu ne loolu nag mu ëpp fay de jógee ci yoon bii bi ngay ñëw booy dellu jaar ci beneen yoon waxal la saaw saaw la waxoon nag ne la mooy àndaar soo ko xamul mu ne la mooy arbaatu amdaadin bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ñetti àndaar ci àndaar yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa man képp koo xam ne lam yaqif taxawul ci xam ala xadri muddi nabi ci xadri muddi yoon bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fan yaa xuus na nga jël arbao ñeent xasanaatin ñeenti tëgg di xasanati rajuli ci tëgg genn góor al muwasati boo xam ne bu yemam baay la laysat bi mabsuutatin tawul loxoy lool de wala bi maqbuulatin lemul loxoy ay tam fa zaalika huwa saaw lii mooy saaw de mu ne soo xamul àndaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëlal tëgg loxo genn góor boo xam ne du tàllal loxoy bu nëpp waaye du nëpp loxoy bu nëpp itam mu tibb ñeenti tëggi tibb loolu mooy àndaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa waxtu ixraajuha waxtu wa ñuy génne muudum koor nag min tuluu'il fajari mooy ba fajar di fekk ilaa tuluu'i shams ba jant ba di fekk de wa yu'taa def na ko def al faqiiru faqiir de liñ lim ci li ñuy génne muudum koor wax nañ ko sànq
mooy boo jëlee ñaari kilo ak juróom-ñaar téeméeri garam wax nañ ne loolu doy na ci génne bopp bu nekk de ñii ne ñaari kilo ak juróomi téeméeri garam waxtu wañ koy génnee nag boo ñëwee ci Abu Hanifata nee na fan yu mujj ya mën ngaa génne sa muudum koor waaye boo ñëwee ci imam Shafii wax na ni diiru weeru koor gépp mën ngaa génne sa muudum koor de waaye imam Malik nee na ñaari fan bu desee ci wori mën ngaa génne sa muudum koor waaye li mën di am mooy laata ngay julli si mën ngaa génne muudum koor de kiñ koy jox nag mooy faqiir mu ne wala tasqutu du rot bi maa di zamaniha ci rombat jamono ja fi am musiri ci koo xam ne mën na ko képp koo xam ne mën na ko itam bis bi romb na mu tàpp la nga am loo génne muudum koor génne ko de waaye watas dana rot nag fi am musiri ci koo xam ne mënut ko wayu sannu sunnaan nañu izhaaru zinati ci feeñal taar ci bis bii di bisu korite bi tiibin moo xam ci gëttu la wasiyaa bi ak sol yére yu yees rek li ko wutaleeg aljuma li ci sunnaal mooy na nga sol yére bu weex donte ne yeesut waaye korite wala tabaski li ci sopp mooy na nga sol yére bu bees donte ne weexul wala donte ne li man koo xam ne lam yaxruju génnul julli ji de sopp nañ ci moom mu gëttu wala yatruku bu mu bàyyi taar boobu gëttu suuf nag ngi dëddu am na de aw na saqafan wala ñagas lu maa ko ci fekk mën na ko de képp koo xam ne mën nga ko sopp nañ ci yow ngay taar sopp nañ ci yow ngay gëttu sopp nañ ci yow ngay xeeñu neex bis bi de wal maasi dox ila musalla jëm ci julleekaay ba nadibu lu ñu sopp la mutafaqun alayhi dëppoo nañ ci loolu de kon génnee sa kër dox ba ci julleekaay ba loolu la gën a sopp de waaye si war bu war nag xayra makruhin si buñ ko de képp koo xam ne itam am nga oto wala charrette wala moto nga war koo dem ci julleekaay ba loolu des si buñ ko de waaye la gën nag mooy dox dem ci julleekaay ba ndax waruwaay yooyu nga too naka loolu zinatun taar la dema tey wa haza li yawmuha mooy bisu korite de wa kaana alayhi salaatu wa salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci dundam laa yaxruju du génn mukk de yawmal fitri ci bisu korite hatta yaakulu lu mooy ba mu lekk na tamaraatin ay tàndarma yaakulu nawi tanam dina ko lekk fekk mu ngi tool de amma mu lekk benn tàndarma wala ñett wala juróom-ñaar waaye du génn mu ko def ci julleekaay bi lu mooy lekk na tàndarma de wayan bami dana yell tarkul musalla bàyyi julleekaay bi makshufan muy lu mu réeku de loo xam du tabax laa binaa fii wax nga tabax nekkul ca wa in kaana bu dee bu fekkee nag tabax la fa yusalli xaarijuhu nañ jullee ca biti fil balaayi ca dend la sopp nañ ci bis bii di bisu korite bu ñuy julli ñu jullee foo xam ne ci ndànd fooy la amul benn tabax bu ko ci waaye bu fekkee ngànt am na nag ba nga xam ne daan jullee ci tabax ba nañ génn ci jumaa ja ci biti jumaa ja ngir jullee fa bu fekkee ne ngànt am na ñu dugg ci biir jumaa ja ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na bis korite ci biir jumaam ja boo fekk na mu ngi taw moo tax mu ne sopp nañ ci julli korite nga jullee ci biti bu fekkee ne ngànt am na jullee ci biir fil baraahi ca ndend la fa huwa afdalu moo gën de wal uula bi njëkk bii nag jullee foo xam ne dara muurul la wal huwa muti'al yawma mooy ràññee moom lañ ràññee ci bis bi de xaala wax na alayhi salaatu wa salaam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shahru ramadan weeru koor mu'alliqun dañ ko ajje bayna samaa'i wala diggante asamaan ak suuf wala yarfa'u deful ko wàcce illa bi zakatul fitri lu mooy da ngaa génnee sa muudu koor de wa anhu sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha naka yàlla yatlu def na feeñ fil iidayni ci ñaari iid de di korite ak tabaski ilal abdi jëm ci suuf fabrizu njëkkante leen
fabrisu dana feeñ minal manazili ci wàccuwaay talaaxu ngir ngeen dajeeg rahma yërmande yàlla kon génn leen ci dëkkuwaay yi def leen ci julleekaay yi ziarante ji leen ngir ngeen dajeeg yërmande yàlla de wala baas nag aayut bi xuruuji nisaa yi ba ñu génnee jigéen ñi la yashhadan na ngir danañ seede ñoom alxayra yiiw ca bis ba wa kaana nekkoon na alayhi salaatu wa salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di génnee jigéenam ña yuxruju ila musalla al awaatika al abkaari wa zawaatu xuduri doon na génnee jigéenam ña nga xam ne sax am nañ gàtt di gis seen mbaax da leen daan génnee de ak ña nga xam ne dañ daan lëlu rek duñ génn ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen daan génnee ngir lan ñu dajeeg minal xayraat yi wi nga xam ne nekk na ci bisu korite de waaye ñoom jigéen ñi waxun na mu'tazalaatun daañ leen garde wa yandubu sopp na al ixraaju sadaqati génnee sarax fi misli haazal yawma ci lu mel ni bis bii de faqad kaana nekkoon na alayhi salaatu wa salaam yonent sallallahu alayhi wa sallam yaqulu di wax ne yaa nisaa al mu'minaati yéen jigéenu jullit ñi laa taqiranna bu leen xeeb ihdaakunna kenn ci yéen li jaaratihaa ñeel dëkkandooram wala kara Aïcha donte ne yeelam gàtt la de doon na ñaax jigéenu jullit ñi ne leen bu leen xeeb donte ne yeelam bëy la ngir tara nekk sa dëkkandoor de wa qaala wax na alayhi salaatu wa salaam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ittaqu naara na ngeen ragal safara walaw bi shaqqi tamratin donte ne poñu teg tàndarma la walaw kalimatin tayyiba wala donte ne sax kàddu gu neex la bu leen ko xeeb de ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne al kalimatun tayyibatun sadaqatun kàddu bu tey sax la de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na kullu imri'in képp koo xam ne kullu imri'in bépp jëm fii zilli sadaqati yi mu ngi ci doon sadaxam de hatta yufassila ba muy tàqale bayna naasi nit ñi de kon képp koo xam ne yaa ngi génne sarax boobu dafay nekk ker ñeel la ba keroog ñu tàqale nit ñi de watawaasaw bil haqqi watawaasaw bi sabri watawaasaw bil haqqi na ngeen déggante dëgg watawaasaw bi sabri na ngeen déggante muñ de saaba yi wax nañ ne daawuñ toog bay jóg di tàqali ko lu mooy jàng nañu wal asri inna l-insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri laay ji imam Shaafi nee na jullit ñi ñu ci ëpp lañoo neenal saar wii nii waaye saar wii tënk na lépp dindu jullit bi ci ñu ànd ci dëgg de moo tax bàyyi wax ci xutba bi ne wa tawaasaw bil haqqi na ngeen dénkante dëgg wa tawaasaw bi sabri na ngeen dénkante muñ de wattaqullaha na ngeen ragal yàlla wa'lamu da ngeen xam ne annakum mulaaquuhu di ngeen dajeeg moom de wa bashiril mu'miniina te dina bégal jullit ñi de wazkurullaha na ngeen tudd yàlla kasiran tudd gu bëri tudd yàlla baay wax na ne azikrul mansuurul wilaaya tudd yàlla mooy tasaare wilaaya waliyu yàlla yëpp wax nañ ne waliyu yàlla azikru mooy laytaay ci wilaaya moo tax mu ne waskuru na ngeen tudd allahu yàlla kasiran ci lu bëri de waqaala wax na jàlla ku gën a màgg man xaayum képp kuy wax de faskuruni tudd leen ma askurukum ma tudd leen allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla ñi nga xamante ni moo ñu may ñu fekkee bis bu màgg bii bis bi xam ne
lépp li ñu wax ci xutba bi rek képp ku ko duglu rek doy na sëkk dund ren ba déwén liñ ci wax rek ku ko duglu nga seetanteel ko tënk na dund doomu aadama bi ren ba déwén kon dëgg-dëgg war nañuy sant yàlla bi nga xamante ni yàlla bind nañu def ñu ñuy doomu aadama bi ñu defee doomu aadama itam mu def ñu nekk ay julit bi ñu defee ay julit itam mu boole ñu ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu xaasal ñi boole ñu ci tariqa tijaani xaasal ñi boole ñu ci faydatu tijaani kon loolu rek doy na sant yàlla dëgg-dëgg fekkee doy na sant yàlla ndax bis bii am na ñu ko fekkee woon daaw te fekkee wuñu ko ren te ñooñu fekkee wuñ ko defuñ yàlla dara lu tax mu yóbbu leenu waaye am na ñu ko fekkee woon daaw ci wér te ren fekkee wuñ ko ci wér kon dëgg-dëgg képp ku yàlla def nga fekkee ku wér war ngaa sant yàlla waaye xutba bi boo dugloo li muy wax ji gudd ak li mu gàtt yépp sant yàlla rek la tënk sant yàlla rek la tënk ndax koor dafa bokk ci jëf yi nga xamante ni daa feddali sant yàlla ci doomu aadama bi ndax yónnent bi dafa wax mu ne bépp mbir bu mën a du rek am na asaka nag buñ ko waxee mooy mbir moo xamante ni dañ ko yey tànn sellalee ko mbir ma buy alal nga génne ku ci alal ngir nga laabalee ko alal ji waaye kon jëmm ji itam am na asaka joo xam ne nii war nga ko koo laabalee ñi laaj ko ban asaka mooy asakaay jëmm mu ne mooy koor hikma boobu mu ngi ci muy asaka boo xam ne nii asaka la si jëmm ndax ku yàlla may fukki weer ak benn may la heure bu la neex nga lekk heure bu la neex nga naan ba ci fukkeeru weer ba ñaar mu ne la dama bëgg nga may ma diggante fi noddee fajar di jotee fii ba jant bi soo bul fi lekkati bul fi naanati waaye loolu hikma boobu rek yónnent bi wax na ne woor leen ndax bi ngeen wooree da ngeen wér waaye gis nga wér boobu nekk ci koor rek doy na ak sant yàlla kon dëgg-dëgg kanaa lii kàddu yi def di ndigal loo xam ne li ñuy wax wa daayen ilaa laay bis ni yónnent bi woote bi mu wootee résultat bi mu am ak ndam lim ci am dëgg-dëgg li ko may rek mooy ndigal kon suñ kàddu yi kàddu ndigal rek moo ko waral waaye xutba bi moom bàyyiwul dara ci dund doomu aadama waaye dund doomu aadama bi yëpp rek lim ci tënk mooy sant yàlla kon nag war nañu gën a góorgóorlu dellu suñu bopp ci sant yàlla ndax jëf yi lu nu bëri muy koor gi nga xamante ni moom mu leen génnee di dugg ci weer wii moo xam ne ci la ubbi muy aj Makka kon nga gis ne ponki islam yi yëpp li mu rëy yàlla amul ci benn intérêt yàlla lépp luñ koy defar rek lépp lu ci duut ak sant rek yàlla faale wut ko ak lu jëf rëy koor ni mu méttee xiif bi ak mar bi lépp lu ci xamante ni duut ak jublu sant yàlla rek loolu amul njëriñ kon dëgg-dëgg bu ñu yàlla daataanalee def ñu bokk ci xeetu Seydina Muhammad ki xam ne moom moo ne li gën ci tudd yàlla mooy sant yàlla li gën ci ñaan mooy sant yàlla mu boole ñu ci xeet woowu waaye di ñu royaatal di ñu beesalal bañ fekkee ci ku xam ne ni mooy jëddit si sant yàlla dëgg-dëgg loolu ak sant yàlla war nañ ci am beneen taxawaay beneen farlu seetantal ku ci dem ku ne seetlu rek li ñu wax ci xutba bi sant yàlla rek la tënk kon nag géej gi xam ne nii yàlla def na boole ñu si ki nga xamante ni moom la ko yàlla ballale yàlla dimbale bañ man ci naan man ci jëriñu waaye moom sëriñ boobu ñu ngi koy ñaanal yàlla doole ko ci ndoole ne alhamdulilah yàlla doole ko ci ndoole ne alhamdulilah ci bépp ndooleen boo xam ne nii njëriñ la ñeel jaamu yàlla yi yàlla doole ko ci wér doole ko ci xiwal doole ko ci fatu doole ko ci mboolem lu xamante ni sàkku téefam la ba defal ko loo xam ne nii du sàkku téefam mu nekk njëriñ ñeel doomu aadama yi kon sëriñ bi wax dëgg yàlla si xama Tijaan ñu ngi laa ndokkee bu baax yàlla guddal fan bi may la wér yaram wax dëgg yàlla xutba bi daal na leer na ku ko duglu ni nga ko waxee doy na leçon ren ba déwén kon yàlla barkeel ñu ngi jégalu mbokki taal bi yëpp di leen wax baa leen ñu ak baa nañ leen yaa nañ ko fekkee ay déwén yu bëri déwén ju ñëw yàlla dàq ren bi jaay si naa Muhammad lépp loo xamante ni yàlla waral na ko ci weer bi lépp lu ñu ci rëcc muy ay rëcc yàlla jéggal ni ko waaye lépp loo xamante def nañ ko ci muy sawaab di njub
yàlla nangul ñu ko di wax waaqiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa ma saalika laa bi aziizin allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. di ndokkeel bu baax ndokkeel sëriñ bi ndokkeel mbokku taalibe yëpp di ñaan yàlla mi ñu may ñu fekkee ren te tal ko yàlla may ñu fekkee déwén te tal ko di sant yàlla nag bu baax a baax di gërëm imam mooy Cheikh Ahmed Tidiane wax dëgg yàlla ni ko Serigne Moustapha waxee rek noonu la xutba bi jaar na yoon ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla dooli tawfeex di yëkkati ay kàddu nag ngir ñaaxante te ngir fàttali ci li nga xam ne moom lañ jëm muy suñu programme bi incha allah yàlla dogal na ne nag ren jege na Korité bi ndax le 12 la incha allah te tey la le 31 mars muy programme boo xam ne programme jëm ci yàlla la ndax yàlla la ñuy liggéeyal Cheikhu Tidiane yi doon na wax ne radiyallahu anhu sa sëriñ bul toog mukk gis ab toolam di booy kon lii toolu yàlla la toolu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye nag toolu Baay Ñas la comme noonu la demee nag nañ leen jël jóg dem bay ci nañ leen jóg dem bay ci programme bi wax nañ ko waxati nañ ko te yàgg nañ koo wax kon nañu fexe ba li nga xam ne moo ñu ci war ñun ñëpp ñu def ko muy góor muy jigéen ndax Baay Ñas war na noo jaral lu ëpp lool te dañ ne xuus ca kër a jiite bu fekkee ne am nañ seetlu bu baax a baax gis nañ sëriñ bi li muy daj gis nañ sëriñ bi li muy dépensé waaye mosula yuuxu mosula tayaw am na loo xam ne nag yenn mbokku taalibe yi dañ koo bëgg a def excuse mais loolu du excuse parce que dañuy toog naan daayira bi boo gisee sa waruñ ci joxe c'est parce que sëriñ bi moo dul laaj te sëriñ bi bu toogee di laaj dafay wax waxam démb ndax kenn ku nekk ci ñun ba mu ñëwee di jël tarbiya sëriñ bi daf ne la laaj ay xaalis dajalewuñu fi waaye nag comme dañ ne xuus te gën a jiite xoolal ni sëriñ bi di doxee ngay doxee noonu sëriñ bi du yëkkati addiyam di ko jox seen max ji toog di xaar mu laaj ko mais joxe day jot mu xam ne joxe jot na mu dem jox ko wala mu am te fekk sax joxe jotul mu am rek dem yóbbul ko toog naa ak sëriñ max ji mu seedeel ma ci sëriñ bi ne lii sëñ Lamine di def moom rek moo koy def jékkee-jékki rek indi xaalis bu bëri ñëw jox ma te boobu sëriñ bi bu ñuy yónni ñu dem di ko def c'est parce que dafa am loolu ñu bëgg a jàkkaar ñun buñ toog di xaar ba sëriñ bi am soxla wala ba ñu gis ñu soxla te sax sëriñ bi ay soxlaam du lu ñuy wax ñun mais lépp loo xamante ni mu jóg di ci yëngal rek lu jëm ci pay bi la kon nag ñu dajaloo ne dañuy tànt ngir gàmm waxtaana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci roy Baay Ñas képp koo xamante nii yor nga sa dërëm bañ ko cee def boo nee waxtu gëm nga Baay Ñas yi waxoo dëgg parce que lii dëgg mooy da ngay seet gis nga am na loo xamante ni nit ki yaa war a seetluwaat bu baax a baax te ñun kañ lañ nekk ay ragal kañ lañ nekk ay tappet kañ lañ nekk di sóoraale kañ lañ nekk di calcul yu dul jeex nee naa leen Cheikh bu xëy ay mbokk taalibe ñëw nañu di ko laajal addiye fekk sëriñ bi yorul dërëm kurusam la jaay jox leen est-ce que tere na bi mu xëyee mu wird ndax tere na ko amaat kurus bu gën a baax te pourtant loolu yëpp bu koy def c'est pour jàngal ñu c'est pour ñu roy ci loolu kon kenn ku nekk si ñun yor sa dërëm denc ko gàmmu gi jot nga naan damay sóoraal ni la xamal ne gëmuloo Baay Ñas bëgguloo sa Baay Ñas bu bëggee Baay Ñas bu ñu nekkee ci mbir te yàlla rek tax ñoo jóg da nga ciy dem ba jeex takk adduna bi dafa jeex ba pare lépp loo financé mu ci yàlla pertement te lii financement la ci yàlla ñu ngi koy wax nag boobu ba léegi mais incha allahu rabbi dinañ ko def bu soobee yàlla programme bi dina am ku ci def sa dërëm danañ ko def ku si deful sa dërëm danañ ko def waaye nag def ci sa dërëm moo gën nga ba ko cee def newuñ nag kenn na joxe lu mu mënul newuñ kenn na def lu mu mënul waaye kenn ku nekk na def effort kenn ku nekk rek nga fexee def effort à cœur vaillant rien n'est impossible mais bu ñu nekkee fii nii di am yeneen arrière pensée yu ñu am suñu dara du sotti
te sëriñ bi dinañu teraanga ci teraanga joo xamante ni warul am programme boo xam ne moom lañ koy askanalee ba pare dara di ci tardé wala dara di ci yéex te naa leen xamal benn affaire bés bu jot sëriñ bi li muy financé ci pays bi bu ngeen ko xamoon bu ñu leen laajee xaalis da ngeen daw dem jox ko ñoo toog taalibe noonu nga war a taxawee kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex yàlla nañu yàlla may luñ ci financé ba mu des ñu ngi ndokkeel sëriñ bi di ko ñaanal yàlla bu baax di ko ndokkeel ci dem màkk bi mu dem màkk ren di ko ñaanal yàlla déwén yàlla doon aji ay yoon di wax ne ñun taalibe yi ñu ngi yeesalaat suñu taalibe ci sëriñ bi ndax mbaaxam ndax dëggoom waaye nag ndax bat gi matee doon suñu sëriñ jërëjëfati bàyyi la ñu ndaw ñu ngi jéggalu bu baax jërëjëf alhamdulilah. waaw sëriñ bi baax amiin. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله